sëriñ bi nee na di nuyu mbooleem mbokki taalibe yi. mboolem mbokki jege ñaale yi fi nekk. sëriñ Mountakha nee na mi ngi nuyu mbooleem mbokki jege ñaale yi fi nekk. di xam le dañoo ñëw rek di feddali si. sëriñ Mountakha nee na di xam le ne fii nu toog dañoo ñëw rek di feddali si. amul lenn lu nu mun a wax wala nu mun ko def loolu xam ne rek jéego yi ak jataay bi feddali suñu digganteeg soxna si. nee na amul lenn lu mën a wax lu dul xam le rek feddali suñu diggante ak sunu kilifa ga di soxna Maymuna Mbakke. fas yéene koo jokk it ci njaboot gi mu fi bàyyi. sëriñ Mountakha nee na fas yéene koo jokk it nag ci njaboot gii soxna si bàyyi. loolu rek moo nu tax a jóg. sëriñ Mountakha nee na loolu rek mooy li nga xam ne moo nu tax a jóg. di ko seeraloo mboolem bokk yi nga xam ne teew nañu fi. sëriñ bi nee na di ko seeraloo nag mbooleem bokk yi nga xam ne teew nañu fi. di sant it mboolem bokk yi nga xam ne teew nañu fi. sëriñ bi nee na di sant nag mbooleem bokk yi nga xam ne teew nañu fi. ndax dafa mel ne jéego bu ci waaye dox jëm si fii rek nun la ko defal. sëriñ Mountakha nee na ndax dafa mel ni jéego bu ci waaye seqi ba dox ko ñëw fii rek man sëñ Mountakha mii man ko doxal. xam naa nag kenn ku ne sax da nga am sa yéene bopp ci soxna si ak sa pësteefu bopp ak sa yitte bopp di ko defal sa bopp waaye man jama jàpp ne lu ci waay def rek man la ko dimbalee. sëriñ Mountakha nee na xam naa nag ne kenn ku ne danga am sa yéene bopp ak sa pësteef bopp ak sa bëgg bopp ba tax nga di ko def waaye man jàpp naa ne ku ko def rek man ko defal man sëñ Mountakha. ndax soxna si moom sakkaluma fenn foo xam ne fu mu yem la ci teraanga boo xam ne suñu borom defal na ko ci kaw jagleeg Serigne Touba gi nga xam ne jagleel na ko moom soxna si. Serigne Mountakha nee na ndax man xam naa ne xaw ma fenn foo xam ne soxna si yemal na fa ci kaw jagle goo xam ne gi Serigne Touba defal na ko soxna Maymuna nee na xamul fenn fu ko ci soxna si yemale. xaw ma fenn foo xam ne teraanga bi yem na fa. nee na xaw ma fenn itam foo xam ne fi ma soxna may tegoon teraanga bi yem na fa. kon nag nanu sant bu baax a baax nanu sant bu baax a baax. Serigne Mountakha nee na kon nag nanu sant bu baax a baax. ginnaaw xam nan fi nga xam ne fi la soxna si toll woon ci diggam ak boromam ci diggam ak Serigne Touba loolu xam-xam boobu cant gu rëy lañ ko war a def. Serigne Mountakha nee na kon nag nan sant bu baax a baax gannaaw xam nan fi nga xam ne fi la soxna si toll woon ci digganteem ak sëñ Touba xam fu mu toll woon nee na loolu ak cant war na ci bu baax a baax. ndax xam-xam ala kulli xaal mooy jiitu jëfe. sëriñ bi nee na xam-xam ala kulli xaali nag mooy jiitu jëfe. buñ ko xamee rek daan ko mën a jox ak xam teg ko fa mu war a teg buñ ko gisee ak buñ ko gisul. sëriñ bi nee na bu ñu ko xamee nag daan ko mën a jox ak xam fi ñu ko war a teg ci kaw buñ ko gisee ak buñ ko gisul moom sëriñ Mountakha. dafa mel ne moom dafa bokk ci ñi nga xam ne kenn du leen am di leen ñàkkati. sëriñ Mountakha nee na soxna Maymuna mii dafa bokk ci ñi nga xam ne kenn du leen am di leen ñàkkati. kon nag ñun xam nañ ne am nañ soxna si bu baax. nee na kon nag ñun xam nañ lan mooy soxna si bu baax a baax. xam nañ ne itam joxoon nañu ci boppam loo xam ne jàpp nañ ne lu nu jomb la. sëriñ Mountakha nee na xam nañ ko te xam nañ itam soxna si joxoon nañ ci boppam loo xam ne jàpp nañ ne lu nu jomb la. ba tax na mi ngi mel ne du jóg fi nun benn jamono. sëriñ Mountakha nee na ba tax na loolu soxna si defoon du jóg fi nun ci benn jamono ak benn waxtu. ñu ngi koy sant suñu borom bu baax di ko sant Serigne Touba bu baax a baax. sëriñ Mountakha nee na loolu soxna si defoon ñu ngi koy sant nag suñu borom bu baax a baax di ko sant di soxna Maymuna bu baax a baax. daal ci gàttal rek noo ngi fas yéene wëllëre woowu nu am ci moom mu jagleeloon nu ko noo ngi koy fas yéene jokk ci bokk ci njaboot gii mu fi bàyyi li fekk noo ngi noyyi ba fa nu tax a jóg. sëriñ Mountakha nee na ñun daal xam nañ ne wóolale woowu nga xam ne moom lañ amoon ci moom tem jàppal nu ko noo ngi koy fas yéene jokk ci njaboot gii mu fi bàyyi te moo di doom yii di sëriñ Mahfous Mbacké ak soxna Bali ak njaboot soxna Maymuna gépp ba kenn koy fekki. loolu rek la noonu ñëpp seere loolu. sëriñ Mountakha nee na loolu rek la nanu ko ñëpp seereel te xam ne loolu mooy li ne fi nun te mooy leen jàpp te mooy it li ñuy doxal. noo ngi sant ñëpp. sëriñ Mountakha nee na noo ngi sant ñëpp. sëriñ Mahfous nag waxtaan nañu xam na fi ma toll
sama yéene ci soxna si ak sama yéene ci njaboot gi ma fi bàyyi loolu am na luñ ci waxtaan tolluwaay bii nga xam ne moom laa toll nag ci ñàkk moom sama bopp ak toll ci ay xat-xat ak i gàllankoor loolu bu fekkee nekkuma ak moom bañ ko tàmbalee di waaj ànd ci moom ba muy jeex takk loolu ñàkk moom sama bopp rek la. Serigne Mountakha nee na Serigne Mahfouz nag moom waxtaan nañu muy Mouhamadou Mahfouz mi toog ba xam na li nekk ci man ma xam li nekk ci moom ci jamono jii nu toll ci ay xat-xat ak ñàkk moom sama bopp nee loolu mooy li ko gàllankoor waaye nee su fekkoonte ne du loolu moom Serigne Mountakha nee ba mu ko tàmbalee waaj laa koy ànd ak moom ba fii ñu ci toll du ma ci wute dara waaye nag damaa moomul sama bopp. noonu rek la demee moo tax mu bëgg mu jégal ma rek ma dellu nag ci liggéey ba dellu ci gan ña. Serigne Mountakha nee na noonu rek la demee moo tax sëriñ bi jégal ko rek mu delluwaat nag ca gan ña ba nga xam ne moom kër gi këram la te it fa mu jëm këram la te sëriñ Mahfouz moom benn lañu ci ndigal la ñuy wéy. sama yéene moom xam na ko. sama yéene moom xam na ko. nee na yéeneem nag sëriñ bi xam na ko bu wér. kon fi laay nekk ba li ma ko waxee rek ba lépp jeex. nee na kon soo doon loolu fi laay nekk rek comme ni ma ko waxee ba lépp jeex loolu la sëriñ Mountakha wax. maa ngi koy jéggalu di jéggalu mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañu fi. sëriñ Mountakha nee na maa ngi koy jéggalu di ko jéggalu mbooleem mbokk yi nga xam ne teewoon nañu fi te fekkuñoo fi te ma ñëw fekk ci am ju ñu dem. sëriñ Mountakha nee kon tubaar fa kàlla noonu rek la Mbàkke nii yàlla na yàgg kere bi nu mujjee toog ci kër soxna Maymuna sëriñ Mahfouz mi toog ak sëriñ Moussa Bassirou sëriñ Moussa Bassirou la ma waxoon rek moo wér daf ne man day damaa fas yéene woon a liggéeyal sëriñ Bamba di soxna Maymuna ak ku fi nekk sëriñ Touba waaye baa ko yéene te mënuma ko it ndax sama jamono yi ma toll damaa fab Mountakha mi may ko soxna Maymuna mii ba ko may dem na ba soxna si xawalal mboom ne Mountakha day fi mu yegg sax mel na ni boo fi nekkoon doo fi mën a yegg kon nag soxna Maymuna gërëm na la yow sëriñ Mountakha sëriñ Moussa Bassirou gërëm na la waaye sëriñ Mourou Mahfouz mi ak soxna Bali ak ñëwata sëriñ Bamba gépp ànd nañu gërëm